di balaax yëpp yàlla xam nekkal suñu bopp leen nekkal ci weeru mag yi di yeewu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne ci la gën a àdduna di ko màggal ak ku nekk di ko màggal ci ku nekk ci moom ñu bañ ci xel borom xam-xam yaa ngi ciy wax ci ay jikko ay jaar-jaar ay wax ci zaatam lépp ñu koy waxtaan waaye lépp lañ ci jublu rek mooy lan mooy ñu roy ci moom roy sunnaam cofeel bi ak lépp bu fekkee cofeel bi am na foog xañ ci sunnaam am xam nga boo nga wax ne wala sa nafrun ala xubbin bila amal mais cofeel bi nga xam ne sopp naa rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li mu ci lépp defuloo ko li mu tere bàyyi woo ko te ndigalam mooy alquran tere mooy li alquran tere mu ne bu boobaa cofeel boobu nga wax ne da nga sopp ci moom am njëriñ wala sa nafrun ala xubbin bila amal moom la firi ci mottali bàyyi mu ne wa taabi'an sunnatal muxtaar kon na nga topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon topp sunnaam mooy sopp ko topp sunnaam mooy sopp ko nga déglu li ñuy wax ci ay jaar-jaaram nga jéem ci yow nag la sa kem kattan nga def ku topp ko ci jikko yu rafet ya mën a jéggale nga maante nga lépp nga déglu ko waaye déglu bi wax nga déglu ko rek fottu su ne est-ce que déedéet dañ bëgg nga topp ko gis nañ ci wàllu maanteem man na mas na am ku mas a sàcc ci Madina Munawwara boobu alquran wax na ne was-saariqu was-saariqatu faqta'u aydiyahumaa sàcc bu góor ak bu jigéen lépp bu fekkee jàpp ngeen bu dee sàcc man la ci quantité tel dañ dëgg la xool loolu nag bu ñu wax fi ne yu bëri dañuy wax ne lan métti dal la déedéet ki nga xam ne dafa dem bay sàcc yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ëpp yërmande ñëpp kooka la ñuy def ci moom moo gën ci moom ñu bàyyi ko noonu ndax ki dem ba nga xam ne jël lu moomu dem ànd ak sagoom ànd ak xelam kooka war nañ ko teg loo xam ne bu ëllëgee du ko def mu avertise keneen loolu moo tax lu ci mën a am sax topp ndigalu yàlla suñu borom tabaraka wa taala te doo wax naa nga war tax sax loolu mooy li jàpp li ma ci wax rek mooy booba ka sàcc nañ am rombal la ñu ne kii nag bu tegee loxo dana doy waar kon ñu ne kon nañ ñu intervention ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne moom de Usaamatu la gën a bëgg ci li ñu xam lépp kooku moom bu demee wax ak moom rek xam naa dana ko baal Usaamatu ibn Zayd boobu ñëw wax ak moom Yonent bi ne ko kii dañu ko bëgg a baal Yonent bi mer dañu ko meraan day mer ba yaram bi soppi bu ñëw taxaw daal di xutba daal ne xanaa xam nga ne li alagoon ñu njëkk ñi mooy bu koo xam ne kii dafa sàccaa ci ñoom bu dee noobal ñu baye ko ñu def ci moom acte ba nga xam ne moom la ñu wax bu dee koo xam ne bu suufee la ñu def ci moom acte xoolal loolu wax xew leen koo xam ne am nga ku la jàppale rek bu boobaa loo mën a def ñu bayi koo xam ne amuloo jàppale loo def rek ñu jàpp la topp la mu daal ne ko mu ne mu génn ne wala yi nafsu Muhammadin bi yadihi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha mooy sama doom bii jigéen bii muy Fatima su sàccoon sax maa leen di génn ci yàlla dafay dëgg loxoom loolu mooy maandute yemale ñëpp kii nga xam ne baadoo la ak ki dul baadoo la nga yemale leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ koy ci moom loolu ci mën a balee bi tam balee mooy lan nga mën a fayu ba noppi am kattanu fayu may rek ñu tooñ la tooñ bu métti nga xam ne tooñ nañ la ëpp la doole nga wàññeeku am doole bi ëpp ji nga xam ne ki la tooñoon loolu la am nga mën a fayu bu ëpp li la tooñoon nga baal ko foofu mooy bale gis nañ ci sunu liñ bee bi mu ñëwee bëgg a dugg Makka dañ ko tere te boobu mi ngi mbooloo mu bëri mën na xeex ak ñoom saxaaba yi bëri sax keroog révolte ne dañu war a xeex ak ñoom mu ne déedéet fekk moom gis na ci kanam daal di wàññeeku ànd ak ñoom ca seen charte yi nga xam ne dara jaaru ci yoon waaye moom
mu maslaa rek lu yàlla def ci saasi mu daal di am fatu Makka ñu tere ko kaaba gi boobu ne ko doo dugg Makka doo war kaaba yàlla ubbil ko mu ñëw ubbi fatu Makka ñi nga xam ne ñoo fa gënoon a nekk ay noobal foofu ci Quraysh dañ doon def di làq bu yaakaar ne bu leen gisee rey leen waaye lu mu leen fayee mooy leen baal naa is wa antum tulaqaa du ma topp kenn ci yéen dem leen loolu mooy li nga xam ne jikko yu rafet yooyu mën a fayu am doole ñu tooñ la nga bale ñu roy ko ci moom maanu te ñu roy ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jërëm doomu aadama ñu roy ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin mu tudd ko kon li am solo ci wàllu fàttaliku juddoom fàttaliku ay jaar-jaaram mooy ñu roy li nga xam ne moom la doon def waaye boo ko rek déglu ko rek def ay reer yu neex gàmmu gu neex way yi bëri way yi neex na sëriñ si wax yu bëri yu déglu fottasu andi xaalis toog gàmmukat yi loolu gàmmu liñ ci jublu mooy lan mooy roy ay jaar-jaaram roy sunnaam topp ko loolu mooy koy gàmmu kon nañ fexe ba lépp lu ñu leen ci def mu teg ci loolu yàlla ñal dafa dëgg ak topp am na benn mbokk génn àdduna fële ci Daaru Muxti ñu koy seen wax sëriñ Abdourahmane Mbacké doonoon ko am daara yu mag daara jàngale dindul dundam yëpp ci jàng ak jàngale la ko def bëri na ay kaset yu mu def lool yoo xam ne daf ciy jàngale fiq ak tawhid ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna démb ñu defal ko ñaan ñu boole di suñu benn jërbaat bu faatu woon fële ci Thiès ñu ko wax Oumy Niang ñu defal ko Fatiha benn yoon salaatul Fatihi benn yoon wala waa fukki yoon ak benn tëjee ko salaatul Fatihi def ko jàmmoo ko yàlla def ko adiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yoon bi ñu yéene ko sëriñ Abdourahmane Mbacké borom jàngalekat bu mag boobu salawatu la fi diini kenn bu mag la woon ci diini wax dëgg yàlla man miinu ma ko benn yoon laa commencé waaye xam naa ci moom lu bëri yoo xam ne moo leen jàngal ak yoo xam ne xam naa leen ñangal nekk ci moom ci jàngale mu formé leen bañ amee ay daara loolu nag borom xam-xam loolu la war a dund kon ñu yéen bu yoon boobu ak suñu doom boobu Oumy Niang bismillah وإلى أرواح أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى أرواح عبدك عبدالرحمن مبكي وإلى أرواح عامة المؤمنين اللهم اغفر لهما وارحمهما وجافي الأرض عن جنبيهما واجعل اللهم الجنة متقلبهما ومثواهما يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين yàlla yàlla jàmm ci réew yàlla yàlla jàmm ci réew yàlla yàlla jàmm ci réew kon léegi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin